ba ay yéeneem liggéeyal maam Sëriñ Tuubaa màggale ko maa ngi koy ñaan ñu ñëpp ñaataal ñëpp di ziare baax a baax wala ñu teg jotaay yëpp kilifa yëpp ñu ngi leen ziare baax a baax ndax boo limee da ngay jum waaye kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu baax a baax day jéeg lu baax ci yëkkati kàddu gi teral seen kanam di ñaanal baax a baax ñi nga xam ne ñoo taxawal li muy waa mu fàttali seen ma ak mboolem ñu ko àndal ak mbokkaay yi nga xam ne ñoo gis ñëpp di santaat yàlla baax a baax bi ñu mayee ñu fekkee bis bu màgg bii may ñu fekkee weeru màgg bii muy weeru safar muy weer boo xam ni Serigne Touba moo wax ak boppam am na ci bis boo xam ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la na nga ñëw ngi sant na ma ci yàlla ba mooy bis safar te ci weer la nekk ndax ci atum 1921 alsas sëñ Touba dafa woo ko ñu wax sëñ Jaw Waxa ak sëñ Balla Faye bi leen suñu borom daf maa jox bis boo xam ni bu ñëwee dafa wax ma sant ko ci ni ko bis boobu bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbégte sa mbég la na nga ñëw di sant na ci yàlla ni ko bis boobu màgg nag suñu borom màgg koo xam ne buñ demoon ba àjjana ba guddee bëccëg amatu suba ngoon amatu ni ko bis boobu bu ñëwee àjjana ji nit ñi nekk day soppeeku bànneex ak taar ba ñëpp laaj yoo xew ñu xanaa màggal suñu Tuubaa ñu di kaam kon di safar kon ñu xam ne ndekete ni ñu koy màggale fii ci àdduna loolu koy màggale àdduna loolu wax Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa waxal boppam ba tey ni màggaayu bis bi àgg na ci bis boobu bu ñëwee képp ku mas a ànd ak Muhammadu Rasulullah xare moo xam ñu rey la baa nga rey mais nag màggal ñëwee da ngay ñëw ñu ñeema ci li ma am ci liggéey inna allazina shahidul ma'rika wa jaahadu kuffar wal mushrika wa liman yaxbitu ni kul hum zaa'ir watal Sëriñ Tuubaa nee na ñëpp koy bàyyi liñ jàpp di ñëw di ma ñee ci sama bis bii ma am muy di safar nga xam ne damay wax ni ñun Sénégal li ñu war a sant Sëriñ Tuubaa li ci njëkk mooy Sëriñ Tuubaa dëkk ji mu dëkk ak ñun rek nekk ji mu nekk fii nga xam ne boo paasee ñaar téeméer wala ñett téeméer dem nañ ne fii mooy ëpp dëkkam loolu war a doon sant Sëriñ Tuubaa ndax tey jii bu fekkoon ni màggal gi ñun ñëpp ñu ngi jël ay vol wala dem Chine wala Japon di fa màggale dañuy xala sonn waaye day dem ndax màggal mu ñëwee mu mën a fekk da ngay bàyyi nga jàpp dañu ko màggal ndax ginnaaw ji daay xeexal ak suñu naa yaa ko xareel ñoom ñooy dem di ko màggali ko waxuma la ñun ñi nga xam nag ay jullit lañ di ay taalibe Sëriñ Tuubaa kon li ñu war a jëkk sant Sëriñ Tuubaa loolu la moo tax benn naar di ko xool mu yàgg ni ko Mbàkke ndox bu nga dëkkee ci ndox bu nga dëkkee ci ni ko Mbàkke buñ la xoolal ci suuf sépp gisuñu la ñu xool la ginnaaw Chine wala ginnaaw Japon wala ginnaaw Turquie gisuñu la sax du tax foo nekk dana fay fekk ni ko buñ la xoolal ginnaaw Chine ak ginnaaw Japon fépp ñu la fa ñu xool la ci partie suuf yëpp fépp ñu la fa dëkkoo fi ñu xool dëkk bi yow yaa ngi dëkk ci jaww ji daanu fexe ba fekk la foofu ni ko buñ la xoolal ci jaww ji fépp ñu la fa xool la ci suuf si fépp ñu la fa den la xool ci géej gi nga xam yaa fa dëkk boo fa dëkkee ngeen def luñ mën di def ba fekk la fa ñu ne ko lan moo tax nga wax léegi Sëriñ Tuubaa mu ni Sëriñ Tuubaa li mu jëfal yàlla dafa ak daa mës a jëfal ci kaw suuf ndax daf ni fa fii ay ardin kunta yentaabu kal waraa walaw xalfu ardi hindi wa siini wa turki iza kunta fi barrin atakarikaabu wa in kunta fi bahri daawatun wa fi'luka laa maf'uula fil ardi ghayru qawlika fi kulli bilaadin wa muhtar nee na li mu defal yàlla moom Sëriñ Tuubaa moom la ko ab jaam mës a defal ba tax fu mu mën a dëkk donte dëkkul ci kaw suuf dafa dëkk ci jaww ji wala mu dëkk ci géej gi fu mu mënti nekk daana def suñu pexe ba fekk ko fa jébal suñu bopp ndax moom li mu defal yàlla la ko ab jaam mës a defal loolu la naa boobu wax ci teeru Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ak Dagana nga xam ni kon loolu liñ ci mën a jàngate mooy lan moo war a tax kon Sëriñ Tuubaa ñëw dëkk ak ñun ndax bu jàppee Sëriñ Tuubaa yi ab paalool boo xam nga daan ñëw daan dem jàkka daan toog di jàngale kese dañuy sonn Sëriñ Tuubaa boo ko jàppee ñu dañuy sonn ndax du nit ndax doo nit doo jinne doo malaaka doo kaari nati laa doo musaaka doo nit doo jinne doo malaaka doo kaari nati laa doo musaaka ni ko ki yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi des waat di Ahmadul Makkiyu sëñ ma jaxat yoo xooloon yàgg mu ne ko Mbàkke mu ne sëriñ bi day mag daa ñëw dellu ñëwati yàllaa nga def muy xej dem waaye kenn du ni ko cëy la doon xaw yoo doon waaye fu ñuy tàkk yàlla yow lañ dee fekk bu suul fu ñu dem ma dàkk yàlla bu ñëwee yow Sëriñ Tuubaa yow lañ fekk bu suul foofu moo tax mu ne nit Sëriñ Tuubaa wax boppam ni nazahani minal baraaya samad wa min nazahani Muhammad Sëriñ Tuubaa nee na yàlla ma seet ci mbindeef Muhammad Rasulullah seet ma ci mbindeef moo tax man ne kon Sëriñ Tuubaa nit ndax moom nee na jaamu yàlla ñetti junni at te yàlla tabaxul Aadama ak Awa
mu ñëwaat nekk ab jaamu yàlla fii abdullah salaatu am qabla irhaajati Adama alayhi salaam wa Hawa wa ana abdullah Sëriñ Tuubaa nee na jaamu naa yàlla ñetti junni at te yàlla tabaxagul Adama ak Awa mu ñëwaat kon nekk ab jaamu yàlla fii kon loolu mooy dafa ñëw kon ngir dimbali ñu waaye ñëwul ngir nekk koo xam ni dañ koy gis naan Paa ngeen dem ak yooyu Sëriñ Tuubaa nekk foofu Sëriñ Tuubaa wax ba tey ne ajaabani rahmaanu qabla al-xalq 70,000 sanatin bil haqq nee na suñu borom wuyul la ma samay ñaan nangul la ma samay ñaan juróom-ñaar fukki junni at laataa muy bind Adama ak Awa ajaabani rahmaanu qabla al-xalq 70,000 sanatin bil haqq maanaam avant muy bind Adama 70 000 ans nee na yàlla nangul na ma sama ñaan nangul na sama temps liggéey ma Sëriñ Tuubaa kon loolu mooy sëriñ bi dafa ñëw ngir dimbalee waaye ñëwul ngir ñu koy limaale ci ay mbindeef ndax moom moo wax ni budul ko nekk ba bëgg a jëriñ mbindeef lu ma jaral fanaan ci àdduna benn guddi Sëriñ Tuubaa ne gisuma ko ci kaw suuf lawlaa naf'an wara maa bitu fi dunya laylatan waahida Sëriñ Tuubaa nee na si ce n'était pas pour les fils d'Adam je ne passerai pas une seule nuit sur terre. N'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi. Je suis le serviteur éternel et chaque génération aura la certitude que je suis venu. Bul jàpp ne li ma nekk nit ku ñuul képp tax na nga war a maa xeeb boo doon jëriñoo ci man damaa ñëw ñu dimbali mbooleem génération boo xam ne ñëw ci ko suuf mooy képp ku ñëw loolu laa ne ko wala maa bitu fi dunya laylatan waahida mu ni kon yàlla nangul na ma juróom-ñaar fukki junni at laataa muy bind Adama ak Awa Sëriñ Tuubaa wax boobu ba tey ni saadati qabla wujudil xalq sabataha wa kunta li bi tam yàlla texeel na ma la njëkk muy bind Adama ak Awa waaye nit mën naa texe ba mu yàgg mu texee di Sëriñ Tuubaa neen yàlla musal na ma ci loolu ndax man sama texe day sax saadati qabla wujudil xalq waaye sabataha man Sëriñ Tuubaa sama texe day sax wa kunta li bi Sëriñ Tuubaa ne yàlla teg ca boyal ma nag ni ma dama laa boyal fa la neex dama foo dem ña fa nekk yaa leen yilif foo dem ña fa nekk yaa leen man yaa leen gën yaa leen raw moo tax bi Sëriñ Tuubaa dama ci géej gi benn mag mu ñu wax Cheikh Sall bi ñu ni ko Sëriñ Tuubaa dafa dem ci géej gi looy wax mun leen dem na ci géej gi ci weer fukki fan ak ñeent waaye dina ñu gis waat waaye bis bu ñëwee jant bi njolloor lay nekk tiim ñëpp nee na ku bañ mu tiim na bul judd Cheikh Sall bi nee na képp ku judd Sëriñ Tuubaa jant lay doon tiim la ndax wa badru muniiru xaaba fil gharb summa allaha bil gharbi shamsan rifaatan wa intishaara fa yaa ajaban baabu madaa fatax li kulli muridin amin jiwara hani alisjina naa yoxta yatiim suuran min kum waxti xaar nee na képp ku judd Sëriñ Tuubaa lay tiim ndax moom yàlla daf koo gërëm laataa ma bind Adama ak Awa am benn taalibe Sëriñ Tuubaa bu ñëw Cheikh Fall bis dafa wax Sëriñ Massamba Ndiaye wax ni ko Massamba Ndiaye wax diru may feeñal dara àdduna mu ni ko Fall ndax mu ni ko ku mag alxuraan mag Jibril diru ngay feeñal dara àdduna ne ko seen maam yoon ñuy wax Adama yàlla gërëm na ko xam ñetti junni at jaari ko doog a tëdd yàlla ko doog a bind kon Sëriñ Tuubaa rek ëpp na ko Cheikh Fall rek yàlla moom laataa yàlla di bind Adama ko gërëm moom la moom Sëriñ Tuubaa nga xam ne moom mooy sëriñ ñëpp moo tax sëñ Moussa Ka wax naa ko yàlla ko jiital te Xadim dippe ko Ahmad al Xadim jiitu na Adama ak doom jiitu na mbooleem xarnu bi sëriñ Moussa Ka ni ko sëriñ bi def nañ la ngay suñu takkaay du suñu bitik bi di la jaay yaa gën ay jaay gën kaay yaa gën kaay xarnu bi sëriñ ba jaxate ni ko sëriñ bi man yaa ma gën yaa gën ka gën ka ma gën lii nangu naa ko waaye topp naa ko nag ndax man maa ngi lay moy te yow yaa ngi may mayam ay moy ku ngay faye ay may kenn gisul ku ñu mel muy def naa ko saako sama julli faaw man bu ne jullee nga woor ak a wér nëpp ma am sama jaar may ni ko booleen alaaji laa di woo booleen cheikh laa di woo booleen muqaddam laa di woo ku ma ci wuyu na ni labbayka baanaam di ngeen yëgal fi ma fi gis ku ma fi gis te ànd ak moom tam fi gis te ne kooku baaxul baax suñu xorom mooy du ngeen laaj moo fi gis mu ne sangu dem laa fi gis na ñëpp ànd ak moom bu kenn déglu ci wax ni kooku mooy cheikh suyuuxi ahmada ki ne fi tegtal muhammada daa fi tagg muhammada mu tàbbee ci biir këram sëñ Moussa Ka ni day naaw ci jaww li nga naaw di xutti bilew asamaaw du wax ko di waa ñu ni waaw day fal di xool li ci sax day bind guddi du nelaw
bu jëm yëpp ne selam mu dem ci pays mu ni xew ba setee mu di wax ni kii ku ko gis sax ku la gis baa ku gis waa di ko gis bu ngeen di wéy boobu la gis mu ram leen kenn ko wax nee na kooku mooy Serigne Touba nee na ku ko gis baa nga gis sax ku gis Serigne Touba nee na bu ngeen demee ñoom Serigne Touba ram leen Serigne Moussa mu wax loolu kon Serigne Touba li ma la wax ni dafa ñëw ngir dimbali jaam dafa ñëw ngir muccal ndax bi mu ñëwee moom Serigne ñëw atum 95 1895 bi si moom dafa moo waral màggal gii ma Serigne Moussa Ka ne rek déglu ma wax la waral màggal gi ak xam Serigne Ba maa demal réer demal ka kon bis bii 18 safar bi ñu waral màggal muy Serigne Touba génn nga xam ni génn boobu lu ko gën a métti lu ko gën a doy waar amul ndax tubaab bi fi nekkoon jamono jot képp ku mu déggal ñu ni yow mii jàmbaar ci réew mi ci wàllum moo xam ngay kilifa diine wala ngay buur tubaab bi fi mooy buur yi nekk ci réew mi di wëndeel yëpp tubaab bi fi buur boo ci xalaat Alburi Samori Gawon Akare ñu fa Baye Diouf Demba Alarme buur yëpp ba ci la yor en 1886 fii ci Dexal Serigne boo fi dégg jamono jooju tubaab bi la fi jëlee Ahmadou Cheikh Ahmed Lamine Darame Maba Diakhou Ba ak yeneen ñoo xam mën nga leen lim bi coow li bëri rek ci la gars yi ni dem ci tubaab bi ni ko gis nañ koo xam ne ñu ngi woote mbooloo bis bu noppee ci sa kaw la jëm si muy Baye Cheikh Saliou Mbacké moom Serigne Touba fekk na Serigne moom li ko ñor mooy nu mu dimbalee jaam ñi waaye gënul ay xeex ak xale ndax moom lu yàlla ñuru ko ñu jël diine ci naat ko ci néeg ni ko fi dugg ñu ray la ku ko jigéen ñu ray la teg karawaase xajeeg lépp loo xam moo ko wër Serigne Touba ana ñu def ñu ko ñu ci néeg bi ñu tëj Serigne Touba ko am yar ñëwal ko am jaay si ñëwal lii ma dégg mooy fas yéene koo yisan muy islam bu ma ko mën a yéene tere yees la indi ndax fii nga akul wala yamin lii man yasul ma aljiraan ni kon lii ci dégg man képp maa ko yeesal ndax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu suratul xaraa woy tax ni ko li ci nekk nii naa ko yeesal ba mel ni comme ni ko Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam andee woon mooy diine set bi sunnatul xaraa mooy diine boo xam du am benn gàkk-gàkk ni ko noonu laa yeesal diine islam ni ko am kënu ko am jaay ko am yet ñëwal ndax doo tere ma yeesal lii ci nekk ñu wër ko xaj yi wóoree karawaas Serigne Touba waaxu génne l'islam ba ñëpp a gis ko wa zaaka allazi xat jaa wa diinu may wax yaa xam san ci amaaki macha ni ko dangaa ñëw fekk diine nekk ak néew nga jël ko dundal ko ba àddina bépp gis ko ba mu nekk jëm ba foo dem fekk fa diine muy dox ay soxlaam foo dem fekk fa ñu dem diine di ko dundal moo taxal Serigne Moussa Ka baatam boobu wax Serigne Touba li ko gën a wér amul mooy li du rek demam ji wax na sara te kon billahi ñëpp di mira loolu lu ko gën a wér amul bu du woon dem Serigne Touba di ñëpp sax lu ko gën a wér amul la bu du woon dem Serigne Touba bu du woon dem safar wi magal gi ku ñu mën a traité dem safar gis ñu ko ndax Serigne Moussa Ka wax ni di woon ak sa dem ji wala na sara te kon billahi ñëpp dem mira ñu ni ko lan moo tax mu ni booba ñi fi desoon nekkoon booba doomi soxna yaa ngi kaan di dëkk seeti wóoru làkk nasaraan ñoo jaxasoo kànga bi ak nasaraan yi ñii dem di xaar ñii di ànd ak naar yi doomi soxna daal di samp daara te doom yaa jigéen ñi jaxasoo mel ni saar siri mu ànd ak saara yenn jaaw daw jaxasoo Cheikh Bamba di jaaw sëriñ si wóor yi fàttali daan tuddi foon ñi lay doxaat ñi lay wàññi ñi lay mbandaan ñi lay triyaan ñi lay wàññaan góor ñeeg jigéen jaxasoo di jaaxaar kenn xamatul xasun li wajhi llaahi kàngam yeeg góor yi fokk laahi laahi islam bi jooy yëkkat ba génn gàddaay fi saw jant fépp ni làmbaay Cheikh Bamba ñaan ci bëgg jiw ni yàlla maay shafiatul jiw maay xaalis ba suuf fi suudaale maay ren xor mi am lii bur yàlla signé jox yeneen ba mu signé gaa yi jiital Bamba di saa ne xaale boo xam ne nag Bamba te saa yu suñu tëj fa yan ba la Cheikh Bamba tëj fa yan ba loolu li ko yàlla ba def maa yomba ngir bëgg a ram dem nañ beneen ba tubaale yoon bala am moo di yan ñen ba ñen ma bi ak ab daal atali ko moo ko fab di def gaañ dégg ngeen di wacc tëdd braay suratul Araf leew ci naay sëriñ si naa ko ay kaan mbër yëpp suuf la ñu Bamba ay kaan jaayante naa yàlla tudd xaar di jaari séeréer musi sat mu sham nee na Serigne Touba loolu la def foofu bàyyi ay këram ci biir Safara Dieng sos comme ci tënk mi 1313 bàyyi koo ci dëkkam boobu nekkal mi Mbàkke Baari Jolof ngir fas yéenee dem liggéey l'islam nga xam ne Serigne Touba ak ragal yàlla moo ko doon tënk foofu tukki juróom-ñetti at Serigne Touba waaju sukki juróom-ñetti at dafa julli ci bi may Mbàkke Baari ba génn suñu borom ne ko am nga ñu gën a wuy juróom la Serigne Touba teg jubti laa nga xam ne boo doon dem ba digg suba da nga koy waajal boobu da nga koy waajal Serigne Touba tukki juróom-ñetti at suñu borom ne ko am nga ñu gën a wuy ji borom daal Serigne Touba noonu la tekkee ci jumaa yi def seen wuti ji daal incha allah xam jugee foofu mu nekkoon
ci Mbacke Bari wuti daal moom sëriñ daje tubaab bi ci fu ñuy wax jeewal sëriñ tubaab di way naan xusuur yi xalaat wa ahlu ani tafaraqat li ma dexe la si am ma di xasiir sëriñ tubaab diggante na ak jeewal sëriñ tubaab ne amul ko ci kaw suuf xusuur yi xalaat Mbacke Bari Jolof génn ko Touba ba def doon tere ko dëkk ndax noonu la ko sëriñ Moussa ko waxee daal sëriñ ba fay foofu fa Touba ak Mbacke boo tey booba wuute na mais Touba bi comme tey Touba Daaru Salaam may na Cheikh Anta moom 99 ci ay doom la sëriñ Touba génn këram boobu naan wala wax ni dafa la xat naan njaboot ci ma amoon gis mu ci kenn naan gis mu Cheikh Mamadou Fall mu Cheikh Mamadou Mbare mu Cheikh Moussa taalibe yu baax yi amoon ñu bëggal ko lool kenn mu sëriñ tubaab bi génn woon ngir mu war fas yéene dem liggéey li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajeeg tubaab bi ñuy wax jeewal ci diir ci sànni jooju nga xam noonu la ko sëriñ Moussa def di ginnaaw Chakour bi fa dajeeg ñoom nag nga xam ni loolu moo lay leeral ba tey ragal yàlla gi nekk sëriñ bi nga xam ni ku lay jaay wala julli ku lay jaay ak ragal yàlla ku lay jaay tëdd nga ne ko xanaa daa fàtte sëriñ Tuubaa jeewal jeewal ku ko demee pour sëriñ Tuubaa doo julli di julli ñu wër la ak ay pistolet ni la borom dafa ñoo dox ndigal ni luñ la fekk nga koy def na ko bàyyi te wuy ci sëriñ Tuubaa di de fii laa fas yéene jullee wax tisbaar sama borom jox ko ndigal ni ko fii ngay jullee takkusaan sëriñ Tuubaa kay fa la jullee timis gee fa la fanaan ba fajar jullee ba waxtu yi wax a jul yëpp yeeg waa bu leen dem la sëriñ Tuubaa te ñoom dañ ni kon wax tisbaar sax mooy na nga jullee ko ci jeew ndax loolu la seen gouverneur seen jiit la jox wax fële ca Louga bañ dajee ñoom jeewal nag la ca gën a yéemu mooy sëriñ Tuubaa dafa daane iblis daane ba tubaab ndax billaahi faaraxtu nasaara jeewal sëriñ Tuubaa jeewal la daje tubaab daan ko daje fa iblis daan waaye teewul sëriñ bi dafa wéy ab doxam ngir wala wuy ji li ko waral nag mooy bëgg ñoo dimbali képp ko waral ndax moom am na li ñu am fu ko neexal mu dëkk dem ñibbi bu ko neexal ba mu daanee tubaab bi jeewal lay dëkk dem ñibbiwaat te booba li am kenn du ko am waaye bëgg ñoo dimbali li ma la wax ni nag loolu laa nekk wala maa bëgg fi dunya lay dem wax nga xam ne ni ndar fa lañ mën a dimbalee nit ñi ndar fa lañ mën a mu teel islam wax sëriñ bi mu jugee foofu dem day tubaab bi daal moom sëriñ bi jugee ci suba dibéer ci dibéer kooku ñu fanaanee jeewal war a doxal dem ndar nga xam ni keroog tubaab bi sëriñ dafa mel ni benn xalu naanu ci loxo ba tubaab bi moom nu mu taxaw sëriñ rek lay wut nu mu taxaw moom ndax ni ko sëriñ bi jommale jugee ndar jugee jeewal jaar foofu jeewal jugee jeewal jaar Kokki jaar Louga ba keroog muy àgg ndar moom sëriñ bi moom mooy xool yoon mu war a mën a jaar tubaab bi waaye tubaab bi jaarale si aw yoon moom sëriñ bi mooy xool lu mu ko neexee ndax mën na ko sëriñ Moussa Ka waxee ci Gisaaw Sakkour bisu keroog la daam ra ñaanee baari fajari gaaw ma labraari dajeeg tubaab ba daal di yenn jeewal fanaan fa mbuuta weer di ko siiwal keroog la jëkk a gis Abdul Badri ba mu xëyee si ko dibir bi daal di koy daal nee na keroog bi mu jugee jeewal ba jaar Louga yenn ba jaar Kokki yenn Louga réew mu naat boo fàttal ci xaaram naa banaat ndax inna allaha yudaafi'u an allazina amanu ne keroog fa la jullee salaatu asr inda safina bi ghayri usri nee na ba musal mooy la tàbbi ci Ndar di saf jant ba weer ba daal nee na keroog nee na keroog la sëriñ ba mu njëkk fanaani Ndar duus yi delaari moo ci dënnam Bamba di génn ni keroog ba mu jàkkaarloo borom Ndar la ko boromam xamal li borom Ndar di naan buñ jugee foofu ci jeewal ci sànni boobu daje tubaab bi jeewal jugee fa jaar Louga jaar Kokki ba keroog muy àgg foofu muy Ndar nga xam ne ñu ngi ko àgg bi ñuy waay di gis nga xam ni keroog ku ne xam ne ni sëriñ bi dem fekk borom Ndar di ko def ñëpp ko xam mooy ma ngay bàq di bàq naan ana mudabbiru umuur man maay yàlla maa yor mbir yi sëriñ Tuubaa bi ñëwee li njëkk a def mooy defaale julli waxtu dafa sànn ak deram julli ba ñaari rakk moom sëriñ ñaari rakk yu gudd rakk yi bii mu tari ba Baqara bii mu tari fa Al-Imraan borom Ndar mi ngi bàq di mer ndax lan tere ko julli këram sëriñ bi ñëw ba ci bureau bi nga xam ni bi sëriñ bi jullee ba noppi li njëkk a def ku ne xam na ko mooy li borom Ndar doon wax naan maay yàlla loolu la dem jënd ko ñu yàlla dafa ñëw waa ko ci borom Ndar jàkkaarloo jël loxoom teg ko ci kesket naan ko da ngay kàcc mu dabbir umur xayu laa yamut wala tamut incha allah waaw nga xam ne ko kàcc nga nee yaay yàlla te borom Ndar yow balaa yàgg dee yàlla ñu naan yaay yàlla yàlla def sax tàkk
mu dabir bu mun xëy laa yemut wala tamit incha allah waxoon nga xëy ne ko yow balaa yàgg sax nga lay borom ndam Sëriñ Tuubaa loolu la defante ak borom ndam tubaab bi nag téye ko fa nga xam ne lay wax ne bépp nag boo xam ne lu mën a rey nit la xam na Sëriñ Tuubaa dañ la ko ci gën a tubaab bi foofu ci diggante Ndar ba maayu moom nag boo xam lépp lu mën a rey nit lépp lu war a mën a tax nit bàyyi la doon jàpp lépp lu war a tax nit bàyyi ak jaamu yàlla sëriñ bi tubaab bi def nañu ko foofu ci Ndar foofu ci Ndar ak foofu ci Dakar ba keroog ñu ñu soit ñoom sama lépp loo xalaat rek lépp loo xalaat nga xam ne foofu fa lañ ko dugal ci sëriñ bi numéro 4 moom sëriñ bi ginnaaw bi ñu ko dajalee ak ñeneen ñi sax ñu ñuy woote ay wootekat ci réew mi xamal leen la borom Ndar bëgg mooy ku ñëw signé li mu bëgg ñu bàyyi la nga dem ku signé wu ñu rey def daawoon ngay ne woo xam ni ku bañ fan lay tàmm ku bañ fan lay tàmm nga xam ni Sëriñ Tuubaa nekkul woon numéro 4 waaye xam ni bu nekkul numéro 4 ñëpp jeex te boobaa ñëpp weddi ñoom ñëpp moo tax Sëriñ Tuubaa ñëw taxawaay numéro 4 rek ñëw ni maay numéro 4 tubaab bi jël ñett ñam njëkk na ñëw tàbbal leen ñett ñi njëkk na waaj ñett ñi njëkk na góorgóorlu ni yàlla signé tubaab bi bañ tubaab dañuy tàbbal ci biir tàmb benn ngeen ko jëfandikoo comme ni ko ñëpp jàng ci soir Sëriñ Tuubaa ne bu ñëwee nekk numéro 4 tubaab bi jox ko fooy di ko signé li sa morom yi signé Sëriñ Tuubaa keroog li nga yéem mooy moom fooy ko tubaab de suuf moom fooy bopp la indi fooy boppam Sëriñ Tuubaa kon ñu daal gëm sa bopp Sëriñ Tuubaa moo ko def Sëriñ Tuubaa moo ko def bi ko tubaab bi joxee aw fooy mu xam ne yàlla nee na innamal mushrikuuna najasun falaa yaqrabu al-masjida al-haraama ba'da 'aamihim haadhaa wa deful taw benn kat yàlla lépp lu ñu wax sobe la lépp lu ñu wax Sëriñ Tuubaa dafa jël fooy tubaab bi sànni ko jël fooy boobu teg ko tubaab bi ko signé Sëriñ Tuubaa signé li ko signé mooy raditu billaahi rabban wa bi islaami diinan wa bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad qul wallaahu alaa ma naqulu wakiil jox ko tubaab bi tubaab bi ko waxuma li Sëriñ Tuubaa ne ko man lii laa wax jox ko tubaab bi tubaab bi ko waxuma li Sëriñ Tuubaa ne ko man lii laa wax tubaab bi ni ko danaa nekk say mbokk ñu dégg wolof ni yow boo waxee ñu xam ne ngay wax dinaa lay génn yóbbu ci dëkk yoo xam ne xamoo fa kenn bu baax lépp lu mën a wax loolu di ko def lépp loo bëgg ko def Sëriñ Tuubaa ni ko bindal ndax tubaab bind na ko ni ko bindal ndax tubaab bind na ko tubaab bi jàkkaarloo Sëriñ Tuubaa ni ko xanaa xamoo ni réew mi ku fi am baat maa la Sëriñ Tuubaa ni ko des na tuuti ku fi am baat maa la jox lu xanaa laa jël diw Sëriñ Tuubaa ne ko boo njëkkee woon ci man moo laa ñëw ne ko maay borom Ndar Sëriñ Tuubaa ne ko maay borom Ndar ak maay borom Tuubaa te des na tuuti lu dégg borom Ndar ba admiti borom Tuubaa la ngeen dégg te loolu ñëpp xam nañu ba admiti borom Tuubaa la ngeen dégg borom Ndar kenn dégg Tuubaa nga xam ne kii mooy compliqué affaire mu tëj ko ci jardin de nga xam ne bu siiw la jël gaynde xabtal ko ba nga xam ne bu gisee nit sax du yàkkamte lu dul fàtte tëj ko fa jël sëriñ bi fas yéene ko dugal foofu ci jardin de Sëriñ Tuubaa nee na keroog tubaab bi xaw naa am lu ko neex ndax bi ma ñëwee ba ci buntu bi maa taxaw tubaab bi di bég di woo xarit naan leen sëriñ nekk gis nañ lu ragal di mandi ak yooyu ñu baaxoo def fekk Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom moom a xamal ne sa sëriñ ba Rasulullaah yéen ñaar yéen a war a ànd dugg ci jardin de boobu nee na samay tekki mooyu ma may njëkk a dugg Rasulullaah ci néeg boobu loolu moo tax ñu xam bi tubaab bi ñëwee Rasulullah bi ñëwee ànd ak Sëriñ Tuubaa ñoom ñaar ñoo dugg ci biir ñoo ànd dugg ci biir nekk gaynde boobu Sëriñ Tuubaa nee ma fay kat Rasulullah ay xas yu neex tubaab bi ñëwee mi ngi fekk sëriñ bi mi ngi toog gaynde gaa ngi tëdd ci wet bi mulli Sëriñ Tuubaa nee ragal yàlla gi nekk ci man ak leer gi nekk ci Rasulullah ñoo booloo dugg gaynde gi ba gaynde keroog mel ni am xam nga xam ni keroog gaynde gi bu koy booloo borom def leen da ngeen may fay ndax man gaynde laa jox waaye yéen alhamdulilah Sëriñ Tuubaa waaw li ko waral mooy dafa jàkkaarloog ñaari jaam Cheikh Ahmadou Bamba te xay suma taxatilaa nga taxat yaxaat ka min xot Sëriñ Tuubaa nee boo ragalee yàlla day tàgg lépp lu big moo tax day ñëw nit ci moo bi Tuubaa di sëriñ bi jàkkaarloog gaynde gi dafa tiit ba mel ni am xam nga xam ne ñoom bañ ko waree delloo borom daf leen da ngeen may fay gaynde laa leen jox leen ñu xam-xam te sëriñ Moussa Ka nga waxe noonu ki rek lañ ko génne foofu yóbbu ko fa neen mu fekk gaynde boofu ñu boole ko gaynde ga tëj booba keroog la gaynde ga mel ni xar mu bis boobu ci tuuti ñebe ba sàndarma muy fonte gaynde ga mu roog àndam mu ñëw fekk sëriñ bi julli te loolu ko gaynde ga waaf di móol
mu xibaare ko borom dara Dakar ne keroog merle dafa boole mer ak waar ne keroog merle bi ñëwee dafa boole mer ak waar te xam ni Serigne boobu rek kuñ fa mën a dugal pour Serigne Touba la nga doon bañ mooy wet yàlla ñu def ndax kay ne ku ne xam na ni mu doy waar rawatina na ñu xabtal ci Serigne Touba ni mu tuutee ci zahir 35 kilos 500 nga xam ni loolu ci yenn ci ay ndab ñu ko teg ngir bëgg ko wet loo wala bëgg ko bàyyi loo nga doon jàpp Serigne bi bàyyi loo nga xam ni loo xalaat lu war a mën a tax nit ki bàyyi leen jàpp fi ñu ko waaye li ko yéene mooy Serigne Touba lu nit ndax moom moo xam ne woon ni képp kuy nit kese maa benn man képp kuy nit kese maa benn man te Serigne bi kon xam ne lu nit moo tax bu ñu ko defee loolu lépp nag ba tey ko genre dese war ko faa génne ngir yóbbu ko Dakar mu ñaari guddi Dakar yu métti yooyu yu tar yooyu nga xam ni Serigne Touba ne ba fàttali ko métti ak coono ak ko joxewal ndigal du ma bëgg lu fi la jihaad iza zakara zalika min wa zalika min sabta xarat la jihaad bi al mahnasi walakin zabba an al mahn nee na ba fàttali ko fanaan moo fanaan Dakar fàttali ko a joxewal ndigal du ma bëgg lu fi la jihaad waaye Rasulullah moo ne ma bul jihaad ñoom walakin zabba an al mahn Rasulullah moo tere nga xam ni loolu li ko waral mooy métti ak coono yi nga xam ni Serigne dañ na foofu Dakar nga xam ni li mu daj ci ñu dëkk yëpp métti lépp a métti waaye ñaari guddi Dakar lu ko gën a tar lu gën a doy waar yomb Serigne Touba ñu jëlee ko Ndar ci alxames ko yóbbu fii ci Dakar dugal ko ci saxaar boo xam ne Serigne bi ñu ko fa tàbbal yóbbu ko ci fawo boo xam ne dugal ko sax ko nga xam ne ko programme ngir ay nit ngir bañ mu ko yóbbu foo xam ne bagage yi ko tax a jóg ngir bañ Serigne Touba yéen doo woor keroog dafa woor alors woorum naa fi loolu moom keroog woorum naa fi kuy woor lii xanaa woor sax taxul ñuy wax woorum naa fi la Serigne Touba woor keroog ci biir waa bi jëlee ko Ndar Serigne bi taxawee Ndar ba Dakar ci jamono jooju li ko saxaar tawee ak ni mu daan yàgg ak tàngaay ñu jël ab police ay gendarme jox leen ñu leen kii bu toogee bu yeggee suuf nañu ko kii ndax ma président warut a yegg suuf Serigne bi taxawee Ndar ba Dakar moom Serigne Touba bi mu àggee Cheikh Mouhamed leen bi attaqué nee na di Serigne Touba njëkk a wax li njëkk xaar mooy def ni ak a neexal ma am fu ma jóge sama koor ji waaye ak a neexal ma am fu ma jullee sama waxtu borom yi nee na benn waxambaane tubaab moo di wa ataani shaabu nasraani ma xawaare tubaab moo leen ko mbàkki néeg fee néeg bu neex a jaamu yàlla nekk néeg la boo xam ni dañ kaa waajal ngir Serigne Touba képp lépp luy gaañ lépp luy raye lépp lu mën a tax nit ki wet man ci néeg boobu def yëpp ay pont ak i rab ak lépp luy la rab lépp loo xalaat lu métti la rek keroog defal ko Serigne Touba keroog ci néeg boobu nga xam Serigne Touba bi mu waaxoo ànd ak waxambaane tubaab bi ñëwee daay ci njëkk a teg rab bi dinaa sax ba génn Serigne Touba ne yéexal maa ñu tàmm càmm Serigne Touba ñaari tànk yëpp taxaw ci ay rab tubaab bi ñëw tax ak ginnaaw di ko bës untali ci néeg boobu moom Serigne Touba Serigne Touba ne li njëkk xalaat mooy nee na bi mu jukkee li njëkk def mooy dafa kàbbar di bëgg a julli ne keroog mënta julli ngir tartar ay xattar nee na keroog li muy tartar laaj fa ku ma dimbali na métti na laaj fa koy xettali mais li mu njëkk a def mooy waxtu borom la kàbbar du ko julli waaye bu kàbbaree rab yaa ngi koy jàmm suñu borom gën Seydina Jibril ni ko nee nga amul ne julli ci am xelal ma fay ko nee ko na julli ci am xelal ma fay ko nee na keroog saa alxuraan yëpp ñëw na benn bu nekk ñëw bëgg koo dimbali ndax nee na jàng na ba dara ak dara Jibril bi ci ngeen bëgg alxuraan waaye bu ñëw def naa lan moo la indi sa bopp wala suñu borom boo ko ne sama bopp dama laa bëgg a dimbali Serigne Touba ne la dellu ba suñu borom xam nañu maa ngi fi nee na keroog la ñu métti lépp loo xalaat ne lu koy loraan fa nee na ko bëgg génn mooy soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso moo ñu jàpp ci mbagg ni ko Ahmadou Bamba génn liggéey ndax ñi nga lay tàmbal génn liggéey ndax bi nga fayee jamono maa ko fekk danaa si jàkkaarloo sa borom ni ko dinaa la jaamu la ab jaam mës a jaamu jàkkaarloo Rasulullah ni ko dinaa la defal la ab jaam mës a defal ci ko suuf kon génn liggéey yow Ahmadou Bamba mais keroog moo ko dimbali ci néeg boobu moo fa génn ndax daf ni fii reer ci jumaa dañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm ba naan ko làmbal ba laam da tàbbal ko wat te fa dem ko rabba nekk na fa ñaari guddi lekkul naanu lu ci leer borom waaye Jibril ñëw na fi Mikaayil asraafi naan ko waxal loo bëgg mu defal ko sa noonu mu leen xaqoo ko xale ahdaay turan li waji man nafaam li xëy sarmata las am taw jéggal leen ndax loo xam maa ngi xamal man maay am lu jéem a nee na keroog Rasulullahi ñëw na fa dégg ko loo xam kenn waxam billahi nee na keroog sunu maam soxna Jaara ñëw na fa di ko ñaax di ko dolli daan kenn moo ko dégg ci dégg mu sëy ci ñaari guddi Dakar nga xam ne sëriñ bi bu yemoon Dakar
ci métier yooyu ci tartar yooyu ñib si waat Sëriñ Tuubaa kenn moom ndax li taxal ñu koy def du boppam li taxal ñu koy def mooy bëgg a dimbali xeetu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam li taxal ñu koy def mooy xam ni bu jëlu engagement dimbali ñu ñun ñëpp buñ deewee daanu tàbbi sawara te kenn du ci génn Sëriñ Tuubaa nangu ñu koy def lépp luy coono lépp luy naqar lépp nga xam li gën a yéeme li gën a gaaw rek mooy ñu magum jëm mu tëri sëriñ ñu koy jël tey ñu yóbbu ko il bi su ma yóbbu ko fële ginnaaw su ñu koy déplacement yooyu rek ñu ko gën a métti amul ñu koy boole nag il bu koy yóbbu naqaree fa nekk mooy gën a métti yam bàyyi ci ban bi mu jógee woon mu sëriñ bi ñu koy indee Dakar gii ba bàyyi ko ca alxamis àjjuma bu fanaan ñaari guddi yooyu te samedi bi war koo génne war koo yóbbu ci Gabon nga xam ne sëriñ bi mi ngi dégg turu Gabon ci yoon nga xam ne moom bi muy génn xam fu mu jëm moom li ko yitteel mooy xam ne fu mu nekk borom moo nekk xam Dakar boobu kenn ko boolee ko rek nag woowu ngeen dégg muy nag woowu ñu yafalam tëj ko ci mbedd ngir bu sëriñ bi ñëwee nag wa ñëw lor ko faagaagal ko ci Dakar boobu la nga xam noonu la koy waxee bikr min al baqar ahli ta'irum fi jawi hatta tawara fawqa tayar muy nag woo xam ne waxambaane nag la do am nagu màggat nag woo xam ne waxambaane nag la bi mu ñëwee ba jub sëriñ bi dafa mel ni dafa am lu ko këf naaw moom nee na ba tey gisaguñ bikr min al baqar ahli ta'irum fi jawi hatta tawara nee na nagoo bi ñu ko sànni dafa mujj kawe sax lii naaw ci jaww ji te sëñ Saaka noonu la ko waxee daal koy yóbbu ci mel ni mbedd mu lëndëm boole ko wékk wuñ ñafal ba muy fàtt moom sëriñ bi te dañu ko yóbboo foofu boole ko yëkk wuñ ñafal ba muy fàtt nee nañ noo yeggee ak danoo garante mbedd ya maanaam mbedd ya dañ koo garante ba sëriñ bi mën di génn fenn moom sëriñ bi nee na yow ni foofu de waaye suñu borom kanam moo ñëw garante wu ñu kii du dee noonu la ko nettalee ba garab mu jeex nee na ñëwee jub ko seen naa ji moo ko jël fàtt moom nag boobu mu jógee foofu nga xam ne sëriñ bi loolu def ci diggante yooyu muy ci Ndakaaru ba kenn koy génnee Gabon ba kenn koy génnee di ko yóbbu Gabon ci diggante yooyu ci samedi boobu génne ko ngir fas yéene li ñu doon bañ ñu fas yéene koo doxal damay wet loo sëriñ moom du wet ci nga génne ci samedi yooyu dugal ko ci gaal yi ngir fas yéene koo génne ci la sëriñ bi nag àggee ci ku ñuy wax mooy julli bu si boobu ñuy dégg muy 21 septembre boobu ñuy dégg nga xam ni coow li bëri na waaye ku julli yàlla ci ndox bi sëñ Tuubaa képp la mos a dégg ku julli yàlla ci ndox nit mën ngaa julli fu nekk waaye sa julli moom wéetuwul ci suuf si waaye ku julli yàlla ci ndox ci sëñ Tuubaa képp la mos a dégg ci la mos a gisal dafa ànd ak dugg ko dégg ko doon gisal ku weddi géej gaay mën ngaa def ci ndax sëñ ba jaxante na ko xas ni Bamba sama su baay la nga ànd sa jëm te dem naa war dem suñu gis nga xam ni bi demee ba ci ndox mi tubaab bi ni ko Ahmadu yaa ngi woon doo tooñ sa morom doo sa borom te waxtu julli jot na sëñ Tuubaa moo ko ne sëñ Mawlaay Buso ni ko te wax suñu borom dafa yebal Seydina Jibril ni ko nekk Ahmadu julli jot loolu la ca wax pare ci xam sëñ Tuubaa mu ne xam ne daal wax dëgg julli waaye li mu waxal ni masakta bi kitaab saa yi xaw a bis la wala xam te bi seetaan sëñ Tuubaa ne nag julli ba fekkee ci kaw yi xal sax damay taxaw julli nee na julli ba fekkee ci kaw yi xal sax damay kàmbal julli sama borom mais masakta bi kitaab saa yi xaw ma bis la wala xam bi seetaan moo tax ba julli fekk yëpp lu mu métti lu mu tartar moom sëñ bi koo julli moo xam ci yàlla rab moo xam ci ay noonam moo xam lépp loo xam ni loo war a mën a sëriñ bi ba ci 21 septembre 1995 bi ko ndox mi bi ko julli fekkee taw ndox nga xam ni bu ko fekkoon pour sëriñ bi wàll la wér yàlla bu ko fekkee ko sëriñ bi wàllee far ndox ndax yow mooy li ko xam sax baaraha bi an rabbaka wa taala nga xam ni julli mënuñu laa wax ni la kenn mën na moo defal yàlla ci kaw wax ci yàlla bu fadi bi ko nekkee sëñ Mawlaay Buso ko suñu borom da ni ko wax ci julli jëlee suñu borom dafa yebal Seydina Jibril ni ko nekk am ko julli jot na mais ma xam ni géej gi jaamu yàlla dama ñu dem jaamu yàlla kaman sëñ Tuubaa sama morom jaamu yàlla dama tere def sama jaamu yàlla sëñ Tuubaa nee na loolu moo tax mu wàcc sànni ak dërëm julli ci woon waaye dañu ko ngir ay karaama ndax loolu ay karaama mooy mbir mu xam sëñ Tuubaa nee na mu jël ak dërëm sànni ci ndox mi
wàcce kursam yor ab tànk ak kaamilam taxaw jàkkaar wax na kàbba di fas yéene julli borom julli ba ñeenti rakka yi baaxoo julli pare def ay awraad yu baaxoo def moom sëriñ xam ne wàññiwu ca dara di tajwid alxuraan yi comme ni ko daan tajwide moom sëriñ di ko tajwid comme ni ko daan tajwide mel ni mu nekk tubaab yaay ci kaw doon la ko ko noonu wax dëgg bu ñu ko na nga fexe ba bu la bato bi jiitoo benn sax parce que ala jin yasri bi say safina ne ko na nga fexe ba yaa bato bi na ngeen lang bu mu la jiitoo benn sax Sëriñ Tuubaa julli foofu ñeenti rakk comme ni ko baaxoo julli seulement yéegaat ci gaara fas yéene wéy ak baxam nga xam ne sëñ Musaa Ka nee na keroog la gaal ngay daw ba wàllu tisbaar muy jàpp mu dem ci sew daal di fa jaar di teg taxaw kanam daal di fay daal ne ba ma xasaan ñàpp na daal di am xaal bari Musaa mu dem ba dir si daw ne ne kon tuuti mu tàkk far baax ne keroog gars yi ba daal ñoo ko booy def sant yow ne keroog la Bamba jàpp jullu tisbaar gars yi ba daal di maamu lii ko doy waar ne keroog la Cheikh Bamba njëkk a feeñal xar baax lu baax la weesu baax waaye bàyyi Cheikh Saliou Mbacké mu weesu baax nee na baax lu baax la weesu baax waaye nee na bàyyi Cheikh Saliou Mbacké mu weesu baax ndax loolu day doy waar loo xam ne histoire benn yoon la ko bind te mosu dafa ko bindati yàlla jaral la nga cëppee ci am ndox di julli nga xam ne bu fekkee ci avion la noonu la cëppee ndax moom fi affaire yàlla xool woon doon sëñ ba yaxati wax naan ko ku ànd ak yow benn julli sant war na ko ngir sa benn kàbbar moo gën juróom-ñaar fukki junni kàbbar ne ko ànd ak yow benn julli moo gën fer bi julli juróom-ñaar fukki junni julli ndax yow boo nee Allahu akbar xam xeli tool xelum daay bi soit sëñ Tuubaa bu masaa julli ci jumaa ji dinaa ko sëñ yaay kàtt si tool yoon ginnaaw sëñ Tuubaa léeg-léeg muy taw mu génn këram war a dem ci jumaa ji muy taw sëñ Tuubaa du gees day wax rek Allahu akbar suñu borom wax ndax moo ko signé boroomam moo ne ko foo julli mën a fekk doon ci kaw yi xam sax muy julli ma sax ci kitaab daal di xam li si war a xam bis xam su muy julli mën ci fekk fu mu mën ci doon circonstance fu mu mën ci doon mooy ak lu ma ca mën ci daal ak lu ma ci mën di fekk mooy julli moo tax moom julli def ko jaral lu nekk ba tax mu julli boroomam ci kaw ndox moom te nee na julli moo ko ngir ay maxaam ngir ay tiitam waaye dama koo def ngir jaamoo ko suñu borom bañ a wet diggee suñu borom moom sëriñ bi nga xam ne noonu lañ ko wéyale ci dox bi ci tukki bi ci fépp di ko jaarale Mayumba Conakry Garambassa ak bépp île boo xam ni jàpp nañ île bu war a mën a faagaagal nit la Sëriñ Tuubaa daan ko yóbbu ci tukki bi xam ne natt yi metti woon na ba sëriñ bi daan ko jël léeg-léeg daan ko tàmbal ci ay teen moom Sëriñ Tuubaa ndax ay teen yu xóot nga xam ne ñoom tubaab bi ñu tàmbal sëriñ bi dañuy sori kenn ay léegi la koy sànni ay léegi ndax jàpp ne bi ñu fa duggee ñoom man buñ ko jigéen mënoon tàbbi teen di jël Sëriñ Tuubaa di ko tàmbal ci ay teen ngir ko ko wér Sëriñ Tuubaa moom ni li daan wax Tuubaa daal soo rek la wax du ma sa wér yàlla Sëriñ Tuubaa tool yi ak ren ba ci daan ko tàmbal ci ay fuur ak ñëw tànn Sëriñ Tuubaa daan ko tàmbal te Sëriñ Tuubaa li tax mu daan nangu mooy bëgg nit ñi xeet Rasulullah kese tax doon moom borom moom képpee ba mu dajeeg tubaab bi jeewal jàngale ñu war ñëw Sëriñ Tuubaa daan ko tàbbal ci ay fuur ci fuur boobu ñu tàbbal saamu ca kaw tàbbal na ko Sëriñ Tuubaa tànn ko tànn jël bëgg na sëriñ waaye sëriñ bi li ma xam ne ca fuur la dugg mooy xas da yi muy taali wow li muy teel a woowee loolu rek moo xam ne négatif moom ca fuur la dafa tàmbal moom sëriñ bi xam sëriñ bi mag ñett ñoo Tuubaa ni Sëriñ Tuubaa bi daan na def loo xam ne kenn suñu ko nettali ndax buñ ko defee murit yi vengé wu jub fay Tuubaa waaye nee na bis Sëriñ Tuubaa bi jël nañ ko teg ko ci jël ci teg ko ci taal teg ci mag di ko xam jël si am na xarit table ko ci biir di ko xam ay mat ay fan bàyyi na Sëriñ Tuubaa ngir bëgg ko wér dara si am waaye ne Sëriñ Tuubaa bi génne li ko wax mooy alhamdulilah rek na sax ko di sukri shikaaya wala si ko nee na li génnee li ko wax alhamdulilah Sëriñ Tuubaa yëpp ñoom kii boo xam ne ñu tudd ne bruit nag bi pesé 290 kilos dañ koy lekk ci biir tax Sëriñ Tuubaa ñu bàyyi ko ay semaine comme 35 pour cent la ci saa yi nga xam ne tubaab bi ñu ko soxlaa dañuy topp temps kii di ko topp ba xam ni fi la ne ñu fëggal nañ yëpp wàcce ko yóbbu sëriñ bi mu nekk ay semaine comme sëriñ bi te nag bi pesé 290 kilos dañ koy lekk ci biir tax
loolu ay nit yu dara moom sëñ bi nga xam ni bépp xalaat xoolal ñu ko yóbboo fi ñu wax Baxru Mayumba ci géej googu ci taatu maanaam doo ko Baxru Mayumba xam ne faa bay sëñ Tuubaa lu tolloo ay ati at yoo xam ne dañ ko bàyyi ci taatu maanaam dem sànni ko dem amuñu ci moom yitte nga xam ne nawet dafa daan fekk di taw ci kaw ba nawet bi jeex noor daan ko fekk di taw di noor ci kaw ba noor jeex moom sëñ bi mu toog ci taatu maanaam boobu nga xam ne taatu maanaam boobu ci la sëñ Tuubaa bindoon kese jaaree ci maraaxib ci la ko yeesewaat ndax ba yàqul ci baax taxasiya wala baax la mu bi nga xam fa dem sëñ Tuubaa bi ñu liggéey bëgg a xam ba xam yàlla nangu na liggéey bi sëñ Moussa Ka nee na foofu dafaa toog bind kese jaaree ci maraaxib ne ko su borom bu fekkee nangu nga ma sama liggéey xas gi ñu ñëwaat ci man te bu ca benn araf waa bu ci benn araf ni ko bu ñëwaatee ci man te dara si tuuti ma xam nangu ma sama liggéey day kaw benn capitaine mu wax Moussa moo ko ñëw jox ko Sëriñ Tuubaa moo ko faral di ko yaamul bi Sëriñ Tuubaa ba mu xoolee gisu ca benn takk-takk gisu ca benn arab maa ngi ci xase jaar bu baaxee te ci ab tooy tooy bi teg ci kaw ndox moo tax man la doomu aadama képp moom Sëriñ Tuubaa waaye géej sax xam nga Sëriñ Tuubaa géej ñi mu ta lekk moom Sëriñ Tuubaa ba koo fóon Sëriñ Tuubaa bi nga xase bu tooy xet teg ko ci kaw ndox mu tooy xet mu teg ko ci kaw ndox bàyyi ko ay fan géej ñi mu ci laal sax wenn arab benn am fa ay fan kon moo tax Sëriñ Tuubaa li waxal na doomu aadama képp comme na yàpp te nuroo gi biñu képp a tax waaye géej moo la gën a xam te ni Sëriñ Tuubaa ndax xas Sëriñ Tuubaa ni moo ko laal ci foofu la Sëriñ Tuubaa bindee jaar naa ko fraba yees la Sëriñ Tuubaa ni ba yàqu fi tax tax soya boo tax musique waxal fa nee na jaay na ma yàlla ci taatu mango googu bi ma fay liggéey duusi géej gi day génn ñëw di yàq sama taarif kàccoor yi di ma wër di yàq samay taarif ñoom sëriñ nga xam ne li gën a jaaxal tubaab bi nag foofu mooy Sëriñ Tuubaa juróomi at yi nekk fii wala ñeenti at yi kan moo ko daan def mu lekk tubaab bi mosuñu koo jox ak lekk mosuñu koo gis mu teg ci di toog mosuñu koo gis ku xool ak añ mosuñu koo gis ku xot ak leer moom sëriñ at yi fa nekk yëpp mais moom képp moo fa nekk ci taatu maango boobu moo tax sëñ Moussa Ka wax na di dox di nelaw ci ay leen guddi ci kii du lekk ba rek day mus ngir boromam juróomi at yoo teg ci taatu maango boo xam ne yow amoo loo lekk amoo loo naan dafa nekk soir boobu moo tax mu ne kon moom du dox di nelaw ci ay leen guddi ci kii du lekk ba rek moom Sëriñ Tuubaa daaw lekk moo tax ku ñu tëkkale Sëriñ Tuubaa ne lekk xamoon na Sëriñ Tuubaa si moom ki daaw lekk daaw naan yow nag lu ne ngay lekk lu ne ba pare ba ngay wax Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa daaw lekk yow da ngay añ ba pare di laaj attaaya ak ay njëriñ soo amoon te boobu moom sëriñ bi ndax Sëriñ Tuubaa du nelaw ci ëllëg guddi ci kii du lekk ba rek day mus ngir borom daaw nelaw guddi yow da ngay biddanti sama xarit nga naan si dañuy biddanti Sëriñ Tuubaa daaw nelaw amoon te boobu parce que Sëriñ Tuubaa woon yàlla may naaj ne guddi yëpp ba ci gi la may wax mu xam ne xiyaam fi layali wa sans bi nahar hikma aide-moi à effectuer des prières durant la nuit et de jeûner pendant la journée may naaj la guddi bëccëg yëpp ma koy wax kon daaw lekk daaw nelaw loolu ci def rek comme Sëriñ Tuubaa si moom Sëriñ Tuubaa loolu moom mu jaaxal tubaab bi ci Baxru Mayumba nga xam ni ñoom bi Sëriñ Tuubaa yaakee foofu benn tubaab moo ñëw àll la ñu wax benn ngunu bi naan ngun la ko mujj am foofu boo xam ne fa lay def ay téere buy tax ngunu bi naan Sëriñ Tuubaa dema dem dañ koy aal ay ngunu bi naan ci foofu ci Baxru Mayumba te ku ne xam ne ne buxuma laa ay néeg ak kër waaye moo ëpp lu mu sant ay dëkk Touba Daaru Salaam Mbàkke Bari Jolof te jeneen dëkk kon coonaam yooyu ak miftam yooyu ak naqaram yooyu da ko war la mooy bëgg ñoo dimbali képp waaye loolu moom sëriñ bi kon loolu rek war naa tax ñu ko koy sant ba jar bi faat ñu koy sant ba faat xam ne lii mu ñu defal bu dul woon moom amul kenn ku mën a taxaw defal ñu lu toll nii wala lu ko jiyee moom sëriñ Tuubaa nga xam ne bu tubaab bi defee natt yu am yëpp ñu xalaat ne war a mën a def ko déew dañ ne dee moom lenn ci gën a gaaw mooy tiir ay bët pistolet na faam kon li ñu def mooy yeneen ci camp tànn fa fukki soldat ak ñett ñi dàq tiir ñu indi leen ci montagne seen ñu bàyyi ko guddi ñu tiiree ko ay bët faam moo gën a gaaw ñu tànn li ñuy wax les mieux maanaam ñi ci gën a dàq tiir indi leen montagne seen jël Sëriñ Tuubaa teg ko ci ak garab yow la ñuy wax ab goj di tàmbalee ci bopp di takk yéen ak buum di takk ko ci bët di ko ndax ñu takk bët Sëriñ Tuubaa ñu leen mëtu woon ndax suñu borom la leen gis
ñu takk lépp moom sëriñ bi sëriñ Tuubaa nee na wa habali wa habi sulasa maa yuxbiru ashrata wa salasa nee na yàlla may na ma gàcceel fukki officier ak ñett ñi taxaw ngir bëgg maa toroxal foofu ci montagne sainte tubaab bi takk lépp jox leen ordre di leen bu ne 1 2 3 4 ne kenn ku nekk tiiree bale yoo yar mu daal ci demoon mu faat ñu nopp ndax kii sonal nañu ko lépp lu ñuy bañ moo koy doxal def na nekk diiru xanaa daal ñu tiiree ay bañ na faat seen tubaab nee ñu takk fi dama gëstoo lu jox dama gis xarit dama gis mbokk dama gëstoo càmmoñ dama gis tool dama gis taalibe nga ne keroog suñu borom gépp moo faj soxlaam ci biir boobu tabaraka li alxaaji waxtu fa xiiran xariban ila dama gafar mais keroog suñu borom moo muccal ci saay soos nga xam ne ñoo doon toog foofu ci moom seen jox leen ordinaire bu nee 1 2 3 4 na ñëpp tiiree leen tubaab bi biñ leen joxee ordre kenn ku nekk nga jël li nga bal yi nga yor nga tiiree nga jël seen waaye kenn ku nekk bal ba nga tiiree dafa wëlbati ko waat teg sa dënn nga am ñaxagal ñu ne ñoom ñëpp daanaka kan moo tekki jéegi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa Muhammadu Rasulullah moo ànd ak waa Badar ñëw di ma tikki samay jéem di tàmbali di tàgg Sëriñ Tuubaa naa ko fakkat te xab si Sëriñ Tuubaa Rasulullah moo tekki samay jéem yéen saa du ngeen taal bi Sëriñ Tuubaa fekk na fii kii